الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رق هجايا لدقائق العلوم وللغوامد وصيرني فهم حتى أشاهد الذي قد كمنا من علمك النافع ذلك المنى ليفتحن أبواب حكمتك يا فتاه فتحا قد يقل مثلها يا بر يا عليم يا منور قلبي نور أو أرى ما يبصر barke borom Touba barke Cheikh Ibra Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi yéen ñi baaxoo ànd ak nun fii ci seen télévision Mafatihul Bichri TV rawatina yéen ñi topp seen jotaay biir yi jaar-jaari mag ñi jaar-jaari mag ñi di jotaay boo xam ne ni ñu ko fa baaxoo di waxee rek dañu koo jagleel mag yi réew mi waaye dañu koo jagleel mag ñi nga xam ne liggéeyal nañu lislaam waaye liggéeyal nañu réewum Sénégal liggéey boo xam ne tey njariñ li mu ngi doog a feeñ ndax dañuy wax ne maami démb ñooy liggéey añub gone tey mag ñooñu nag seenub liggéey tax na tey Sénégal gis nañu ne seenub résultat bi liggéey ci la ñuy dund ndax am na liggéey boo xam ne bu ñu ko defutoon bis ne tey dana fekk tubaab bi mën ñu ci côté gu nekk donte am na côté bu tubaab bi gañe waaye da ngay gis ne résistance bi africain yi am wala résistance bi Sénégal am de manière particulière mag ñooñu ñoo ko fi liggéey waxtaane woon nañu sëñ Mor Anta Sali mi waajuru sëriñ bi gannaaw ga toftal nañu ci soxna jaariyatullahi Mariama Bousso tey nag ñoo ngi fas yéene waxtaane borom Daarul Muxti mi nga xam ne moom la sëriñ Touba wax ne mooy sama përëgub ndejoor adu dil ayman la ko tuddee isa ataka adu di kitaabi fa karrimil kitaaba bil mataabi loolu mu ngi nekkoon ci xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko envoyé woon tënke ko wa anzirin naasa na nga xupp nit ñi borom Daarul Muxti moomu la ñu fas yéene jàngat ak dundam fas yéene waxtaane ab liggéeyam bu màgg ci lislaam waaye liggéeyam bu màgg ci yoonu murit borom Daarul Muxti rakk la ci sëriñ bi waaye jamono dafa baaxoo képp ku ñuy waxtaanee muy ku baax dañuy faral di wax naan di way waajuram mu góor di way waajuram mu jigéen di way maamam dëkk sàngam la gane jamono at sàngam la gane jamono ngir rek canaliser ak dundam ñu xam ne fii la tàmbalee fii la yem donte ab liggéeyam moom ba tey mu ngi wéy waaye jamono baaxoo noonu kon borom daaru bu ñu koy tënk ci tënkinu jamono woowu rek dañuy wax ne moo ngi gane jamono ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak ñaar maanaam 1862 moo ngi gane jamono ca dëkk ba la ñuy wax Poroxaan nga xam ne sëñ Mor Anta Sali dafa demoon bi mu àndeek Maba Jaxu Ba muy fetal jihaar ngir taxawal dawla islamiya maanaam état islamique ñëw ci Mambalaay sa mu xamal ko ne ko dama màgget mënatumaa dem waaye jëlal sëñ Mor Anta Sali nga ànd ak moom ñu dem Saalum sëñ Moor daal di sañ ci Poroxaan yàggu fa lool waaye fa la soxna jaariyatullahi Mariama Bousso sax mi waajuru sëriñ bi wàcceeb liggéey waaye it fa la borom Daarul Muxti ganee jamono ñu bari dañuy wax naan moo ngi ganee jamono Njaabakunda waaye sëñ Xalil Mbàkkeem sëñ Mustafaa Xafsa dafa wax ci téeréem bi mu tuddee góor yàlla gi di ci waxtaanee borom Daarul Muxti wax ne ñu baree ngi naan Njaabakunda la ganee jamono waaye li waral ñu koy wax mooy Njaabakunda la ñu ko ngéntee Poroxaan la ganee jamono waaye dafa gane jamono rek ñu daal di tuxu lu waral loolu mooy bis bi borom Daarul Muxti di gane jamono ci la tombeek bis bi Maba Jaxu Ba di toj dëkk ba ñu naan Paoskoto nee na waxtu wi muy gane jamono tembe bali fetal yaa ngi takk ñuy dégg telli ji moo tax sëñ Moussa Ka wax ne fu mu mës a jëm ñaari ngémiñ ya dar ko ak ñaari ndaama ya ca poosé wër ko buy julle it fetal ya daal di takk muy sànni jàkk wa di dox ba àgg nee ñu sax loolu mooy fàllu bi nga xam ne maanaam mooy gàngat bi nga xam ne wala mooy li nga xam ne moo topp borom Daarul Muxti ba mu bëggoon fetal lool fu mu nekk fa ak fetal waaye aada jooju ba tey bàyyiwut waa Daarul Muxti ba Daarul Muxti boo fa demee bisub gàmmu fekk la fa wala bisub it da ngay gis ne kilifa yëpp dañuy ŋàbb seeni fetal génn ci penc mi ngir dundal aaday borom Daarul Muxti jooju nga xam ne amoon na ko ci fetal te loolu tegtalewut lu dul ak njàmbaare ndax fetal ak njàmbaare lay tegtale rek kon Njaabakunda la ñu ko ngénte waaye moo ngi ganee jamono Poroxaan gane jamono mit bu fekkee ci weeru wolof moo ngi doonoon bisub alxamis ci yoor bisub alxamis waaye ci weeru gàmm la woon bi fukki fan ak juróom ci weeru gàmm
fukki fan ak juróom ci weeru gàmm bisub alxamis la borom Daarul Muxti gane jamono. nee ñu ci at moomu borom Daarul Muxti gane jamono ci la Serigne Bamba Sall wàccub liggéey mooy Serigne Bamba Sall mi ñu tuddee Serigne Touba. wax nañu ne ci at moomu ci la Maam Balla Aysa Ngay wàccub liggéey. borom Daarul Muxti suñu borom tànnal ko askan wu màgg ndax waajuram mooy sëñ Mor Anta Sali mook Serigne Touba ñoo bokk waajur. sëñ Mor Anta Sali Maam Balla Aysa ko jur Maam Balla Aysa Maam Maara ma ko jur. kon boo ko toppee noonu rek ci askanu sëñ Touba rek daanaka moom ngay lim. waajuram mu jigéen it dafa dajewaat ak sëñ Touba ci askan borom daaru mbokkum sëñ Touba la ci ndey mbokkum sëñ Touba la ci baay ndax mook sëñ Touba boo toppee seeni maam ci wàllu ndey sax dañuy dajewaat. waajuru soxna jaara waajuru sëñ borom Daarul Muxti mooy soxna Faati Isa menn soxna Faati Isa moom ku ñu wax Njaga Isa ko jur Njaga Isa ku ñu wax Mod Faa Xujja ko jur Mod Faa Xujja ku ñu wax Matar Demba ko jur Matar Demba ku ñu wax Masamba Ayib moo ko jur Masamba Ayib ku ñu wax Ayib moo ko jur Ayib ku ñu wax Maar moo ko jur Maar ku ñu wax Mujjin moo ko jur Mujjin ku ñu wax Demba ko jur Demba moom nee nañu moo jógee woon Waalo. kon Cheikh Ibrahima wax nañu ne ci askan mook sëriñ bi ñoo tase ci fànn ñëpp muy fànnu waajur wu góor ak fànnu waajur wu jigéen. Cheikh Ibrahima nag amut mbokk mu mu bokkal ndey ak baay lu dul ñii bu fekkee mbokk mu góor mu bokkal ndey ak baay kenn la ci am muy Cheikh Modou Faty Cheikh Modou Faty moomu nee nañ dafa amut doom moo tax aw turam taxul mu siiw lool. bu fekkee ñu mu bokkal ndey ak baay ci jigéen ñaar la ca am muy soxna Aminata Mbàkke ak soxna Fatimata Mbàkke soxna Aminata Mbàkke moom la ñuy jox sëñ Daam Abdourahman Lo moo ko jural soxna Buso Lo ak soxna Faat Lo ak soxna Marem Lo ak soxna Roqiyatu Lo ak soxna Astu Lo ak soxna Xari Lo ak soxna Aminata Lo soxna Aminata Lo moom mooy waajuru sëñ Mbàkke Madina soxna Marema soxna Marème moom ak soxna Astulo mi nga xam ne mooy waajuru soxna Mbenn Mbàkke kon sëñ Daam Abdourahman Lo yoroon na rakki borom Daarul Muxti ju mu bokkal ndey bokk ak moom baay kon borom Daarul Muxti ak sëñ Touba seen waajur wu jigéen wala ci wàllu waajur wu jigéen dañuy dajewaat ndax Ahmadu soxna Buso mooy maami sëñ Touba ndax Ahmadu soxna Buso moo jur soxna Astawaalo moo jur soxna jaara jur sëñ Touba boo ko toppee noonu soxna jaara moom soxna Astawaalo Mbàkke moom Ahmadu soxna Buso maam Maara ma ko jur bu dee borom Daaru Muxti da nga naan Ibrahima Mbàkke muy borom Daaru Muxti Fatimata moo ko jur Absa Mbàkke ko jur Absa Mbàkke Ahmadu soxna Buso ko jur Ahmadu soxna Buso maam Maara ma ko jur kon ñoom ñaar ñoo tasewaat rek ci wàllu waajur wu jigéen ni ñu bokkee ci baay ni la ñu bokkeewaat ci ndey kon borom daaru mbokkum sëñ Touba la ci ndey waaye mbokkum sëñ Touba la ci baay borom daaru Maam Mor Anta Sali moo ngi ko tuddee xaritam bu ñuy wax Ceerno Birahima Sow moomu borom xam-xam la woon bu dëkkoon boori Maatam ca wetu dex ga ca fa ñuy wax Magaama pël yi ñooy wax Magaama ndax pël yi dañuy def lettre xa amuñu ko mais ga lañ koy prononcé ñoom moo tax au lieu ñuy wax maqaama ñoom dañuy prononcé Magaama Ceerno Birahim Sow moomu daana seeti sëñ Mor Anta Sali ba boo demee ci an-Nubzatul Mubaraka bu Cheikh Mouhamadinil Amin Diop Dagana da ngay gis muy nettali nee na sëriñ bi ci jamonoom yi muy jàng demoon na ba di sikki sakka ndax waajur wi daf koo bëgg wala daf koo bañ lu sababoon loolu mooy sëñ Mor Anta Sali dafa demoon ba di tëj sëriñ bi nanguwut mu génn nee na sëriñ bi dem na ba bis ay yéreem yu muy sol daanaka mu jeexal ko ba yi mu sol fu ne fokk na fa mu bëgg a dem nag daal di fàggu ay ndimo yu yees muy col ko yu yees ay yére bi mu tàggoo sëriñ Mor Anta Sali ne ko dama bëgg nga may ma ndigal ma dem ci mbooyug yàlla gi wéet fa fi barab bind fa kaamil bu ma dikkee jaay ko la may am ca kaamil ba ma fàggu ci ndimalu yees fàggu ci yére yu yees sëñ Mor Anta Sali ne ko dellul fa ma la toogloo nga toog ca néeg ba te bul génn sëñ Tuubaa nee na ma dellu ca néeg ba ko xam rek jeunesse xam ndaw ni muy raisonné li muy xalaat mooy kii xanaa daf maa bañ lu tax paa bi du ma bàyyi ma génn lu tax bu ma bëggee génn foo yeeg samay morom du ma ko nangul
waaye sëriñ bi bokkutoon ci niveau boobu ndax moom mosoo fa koo gis ci mbirum fo mësta bég bay xaqataay mësta am lu ko naqari ba muy jooy ci ndaw waaye raisonnement ab sëriñ bi yemut ak raisonnement ab ndawi jamono ak ndawi jamono yi toppaat ci jamono ak ndawi jamono ya ko jiitu woon moo tax sëriñ bi nee na dem na bay sikki sàkk daal ndax suñu Mor Anta Sali da koo bëgg wala da koo bañ waaye nee na suñu borom tontu ma ci lisaanul xaali ndax borom xam-xam yi dañuy wax naan lisaanul xaali afsahu min lisaanil maqaali lisaanul xaal mooy nga toog di laaj te jëmm jee di ñëw moom ab mécanicien la wala ab tailleur la wala lan la suñu borom bëgg laa xamal ne moom ab tailleur la waaye nag kenn du la wax ne tailleur la kooku daal di ñëw daal ne diw sàngam mi nga toogal am sa ñaw bi nga ma doon ñawloo moo ngi nii xam nga tontu na la ne la ab tailleur la waaye waxu la ko ci kàddu néew la man ab tailleur la waaye xamal na la ne tailleur la te jokkoowale ne kàddu nan la ko xamale dafa ñëw yëkkati yére daal ne am yow mi ma doon ñawloo sa yére ngi noonu ci kay xamee nag kon kuy ñaw la ñuy jox yére ngay sikki sàkka diw mi ab mécanicien la wala ab tailleur la mu ñëw daal di am yére yu muy daal di am lu muy yëkkati loo xam ne ñiy def wàllu mécanicien ñoo koy soxla daal di woo apprenti bi daal di koy yónni loola ci kay xamee ne ndeketi kii kat du tailleur waaye ab mécanicien la loolu xeetu tontu yooyu moom la ñuy wax lisaanul xaali ci misaal mu gën a tolloog xel mu ñu mën a comprendre li ñuy wax noonu la ko sëñ Mor Anta Sali tontoo ana nu mu ko tontoo ci lisaanul xaali nee na sëñ Thierno Ibrahima Sow mii ñu tuddee borom Daarul Muxti dafa ñëw gane si Serigne Touba dafa ñëw gane si sëñ Mor Anta Sali bokk di moins bi mu gane see sëñ Mor Anta Sali ñu nekk fa ngan nga neex lool ba Thierno Ibrahima Sow di dellu Serigne Touba nekk ci néeg bi sëñ Mor Anta Sali di ko gunge ànd ak i gan nee na bi ñu ñëwee nag ba tolloog néeg bi Serigne Touba nekk sëñ Mor Anta Sali daal ne gan ñi ko doon daal ne ñu ko doon ànd ak moom di gunge ganam gi ne ko ne leen mën ngeen a jiitu may ma maag sama gan gi ñoo am lu ñu waxtaanee ñu jiitu boobu ñoo ngi ci buntu néeg sëriñ bi sëñ Mor Anta Sali daal di ne Thierno Birahim Sow néeg bii ngay jàkkaar lool mu ne ko mu ne ko sama doom ji ma gën a bëgg ci samay doom te gën ko caa fonk moo fi dëkk moo dëkk ci néeg bi dama bëgg nag nga ñaanalal ma ko mu doon ku ñuy tiitaroo mu doon koo xam ne ku ñuy tudd turam la ku jaamu yàlla lay doon ku liggéeyal yonent bi lay doon xeetu qualité bu baax bu nekk daal sëñ Mor Anta Sali ñaan loo na ko Thierno Birahim Sow moom di turando borom Daarul Muxti nee na Thierno Birahim Sow ne ko anamu mu ne ko xëy na daa génn ndax buntu baa ngi tëjee bu buntu bi tëjee li muy tegtale mooy xëy na daa génn na ci biti sëñ Tuubaa nee na booba génn maa ngi ci biir di leen dégg nee na ñoom ñaar ñu tàllal seeni loxo daal di ñaan tëfli ci néeg bi te maa ngi ci biir nee na waaye keroog sëñ Mor Anta Sali tontu na ma xamal ma ne ma li ngay sikki sàkk ndax dama laa bëgg wala dama laa bañ ndekete li ma lay tëj dama laa bëgg waaye du mbañeel loolu lañ naan lisaanul xaali afsahu min lisaanil maqaali tontu bi la nit di tontu te jàkkaarloo woo ak moom questionné ko directement mu répondre la indirectement nee na réponse boobu moo gën a leer sax réponse bi nga xam ne daa jàkkaarloo woon ak sëñ Mor Anta Sali naan ko ndax danga maa bëgg wala danga maa bañ ndax bu boobaa mën na caa bañ a am sax réponse ba ko doy Thierno Birahim Sow moom mu ñu tuddee borom Daarul Muxti buur bu ñuy wax almaami Abdul Buukar moo ko rey bi mu ñëwee ba fekk ko fi mu nekk ci jàkka ji di julli fajar bay dañu telli mu laajte lu xew ñu ne ko almaami Abdul Buukar buurub gànnaar la moo la bëggoon rey si mu ne waaw lu ma leen def bañ may rey sañ nañ maa rey ñu ne ko bal yaa ngi telli de kuñ dajal ci mbedd mi daanu nga mu ne leen nañ ñëw buñ ma reyee reyante dootul jeex ci seen biir waaye na mu ko waxee woon la amee ba bañ ko reyee reyante ba day continuer ñu di leen rey ba daanaka ci mujjëm moom almaami Abdul Buukar Alburi Njaay bi ko tubaab yi dàqee dafa daw làqatu ji ci almaami Abdul Buukar tubaab yi bett leen almaami Abdul Buukar moomu ñu rey ko Alburi Njaay daal di daw ñu jàpp doom ja Buuna Njaay yóbbu ko ci école française bi formé tubaab boobu nga xam ne moom la ñu ko formé woon kon kooku la borom Daarul Muxti yore aw turam moom la sëñ Mor Anta Sali tuddee borom Daarul Muxti Thierno Birahim Sow xam nga ne kooku jàmbaar la woon ndax ku ñu ne fetal yaa ngi telli ñu lay rey nga mënoon a daw làqatu nga mënoon a génn négocier nga ne daj may rey ñu ne waaw nga ne nañ agsi buñ ma reyee de reyante dootul jeex wax ko ci seenu làkk muy abra ajar kooku mooy turandoo borom Daarul Muxti melaw borom Daarul Muxti ñi ko xamoon nee nañu borom Daarul Muxti nekkutoon ku gudd lool ku njoole lool waaye nag ku jotooni cër la ndax ku mu mësaa toogal da nga jort ne moo la mag moo la sut te mën naa am sax yaa ko sut waaye ku mu toogal da nga jort ne moo la sut ndax cër yu jot ya
borom daaru ñi ko xamoon misaal ko bokk na ci sëñ Basiiru Anta Ñaŋ mi di doomam bind ab téere tuddee ko ak Cheikh Ibrahima Mbàkke fii ayyaamihil xaalida misaal na ko ne borom daarul Muxti ku set la woon te bëggu cet nee na deru yaramam dafa setoon lool boo ko gisee der bi ñuul la gën a jege xees nee na borom daaru ñi ko xamoon wax nañu ne ku daan muuñ la ñu taggee naan bu daaree du ko kekkul dadaa saxoo muuñ ñu taggoo ko magam ja di sëñ Touba sëñ Moussa Ka wax ko ca Njuuñ Njaaj borom daaru Muxti noonu la meloon nee ñu bu daan reetaan dadaa muuñ waaye du xàqatay mukk nee ñu borom daaru Muxti ku noppi woon la ku bëri wutooni wax la nee na daawut toog mukk di wax lu dul ne aajo ju ñor a tax muy wax nee ñu kaddu borom daaru saa boo ko déggaan rek soxlaa tax muy wax waaye du wax mukk waxi mbóorante wala muy wax ngir waxtaan woo xam ne coow lu bari dong la borom daaru saa bu yëkkatee kàddoom jàng alxuraan la wala yëkkate xasida mooy la sëñ Xaadima Jaxate Ka la teggee woon magi sëñ Tuubaa yi wa ma rafaul aswaata illa bi zikrihim wa ma aqarul awqaata fardan wala nafla nee na magi sëñ Tuubaa yi daal ñi mu yar seen kàddu bu jibee rek tudd yàllaa ko yëkkate waaye duñu waxi mbóorante duñu waxi caaxaan borom daarul Muxti noonu la meloon nee ñu pencum borom daaru moomu borom daaru daana fa toog lu yàgg loo xam ne dafa daa doon toog jotaay bu yàgg boo xam ne tudd yàlla jàng alxuraan waaye du wax dara nee ñu nag ñi ko gën a nuru sëñ Xalil Mbàkke ko wax ci téereb góor yàlla gi nee na ñi ko gën a nuru ci doomam nee ñu sëñ Aydara ko gën a nuru bu fekkee kaddu nee nañ doomam bi ñuy wax sëñ Cheikh Khady yàlla na ko yàlla yeesal ci moom yërmandeem nee ñu moo ko gën a nuru ak kaddu borom daaru bi mu tollee ci war a jàng waajuram daf ko booleeg sëñ maam Cheikh Anta borom gaawaan jox leen sëriñ bu ñuy wax sëriñ Ñang ñu dem ci sëriñ Ñang moom mu di leen jàngal alxuraan waaye yàgguñ fa dara sëñ Mor Anta Sali daal di récupéré waat borom daarul Muxti jox ko magam jii di sëriñ Touba ndax wax nañu ne sëriñ bi laata borom daarul Muxti di gane jamono daf doon waaj yoonu gànnaar tàggu na ca sëñ Mor Anta Sali xaw ma nag day dëppoo xissa bi Cheikh Mouhamadinil Amin Diop Dagana nett li ci an-Nubzatul Mubaraka wala ñaari xew-xew la en tout cas Cheikh Mouhamadinil Amin Diop Dagana wax na ci Nubzatul Mubaraka nee na sëñ Touba mas na am benn naar bu koy jengloo ba naan ko izhab ila cheikh al fulani sa yu sayiquka demal ci sëriñ sàngam ca gànnaar sa pëstif bii sëriñ boo koy yóbbu boo fa yàggee mu seexal la sëñ Tuubaa nee na boobu maa ngi mar tasawuf lool di xeeñtu tasawuf nee na waxi naar bi dugg na ma ba ma bëgg a ànd ak moom ca réewi gànnaar ya waaye dama am kilifa te kenn du def dara te tàggoo sa kilifa ndéem mu ngi ci kaw suuf di dund nee na ma dem ci sëñ Mor Anta Sali ne ko Mbàkke day dama bëggoon a dem gànnaar ngir sabab sàngam ak sabab sàngam ak sabab sàngam nee na lu ko sëñ Mor Anta Sali tontu laa tafaal ijlis waqbil ala taallumika yatika al xayru fi mahallika bu ko def mukk bul déplacé wu mukk di dem gànnaar xam-xam a tax nga di ko wuti toogal fii te jàng yiw a tax nga di ko wuti toogal fii te jàng bisa ngi ñëw xam-xam ak yiw wu nekk gànnaar dana déplacé wu fekk si la fi nga nekk yow sëñ Tuubaa bis booba sëñ Mor Anta Sali waxoon tey xam nañ ne dikk na loolu nag xëy na muy ñaari xissa waaye wax nañu ne borom daarul Muxti laataa moo gane jamono sëriñ bi daw na tàggu sëñ Mor Anta Sali di wàjjoonu gànnaar sëñ Mor Anta Sali ne ko négandigul ab diir ndax sa tante jii di soxna Faati Isa dafa am lu mu àndal bu dee jigéen la ma xam ne mën ngaa dem ci sa tukki boobu bu dee góor la nag jarul ngay dem ndax lépp loo bëggoon ci maqaama lépp loo bëggoon ci xam-xam lépp loo bëggoon ci daraja ci biir tasawuf toogal gan googu di ñëw dana la jàppale ba nga am loolu ngay sàkku gan nga ñëw doon góor Sëriñ Tuubaa bi borom Daaru Muxti ganee jamono bind na ab toqantal boo xam ne nee ñu mooy téere boobu daan lang ci ndomb ak baatu sëñ Modaw Balla gi muy téere xànjar boobu nee ñu mooy mbind moom Sëriñ Tuubaa bindoon muy téere juróom-ñaari aaya yooyu nga xam ne des na ko faral di bindal kuy doog a gane jamono mu bind ko jox ko daal di koy xar permi jaarale ko ci soxna Faat Isa jël ko takkal ko borom Daarul Muxti keroog nag la sëriñ bi waxanteeg sëñ Mor Anta Sali ciy kàddu sëñ Mor Anta Sali xamal ko ne ko fu Seydina Haaruna féete woon Seydina Muusa Cerno mii gën a jamono dana la fa féete moom la sëñ Muusa Ka di wax naan bu Bàmba doon Muusa mu doon Haaruna seeni mbir ak yooyele mbir niroo na kon koo koy Cerno ci askan wu rafet bi ci juddu wu rafet wi ci njàmbaar gi
turandoom di jàmbaar mu gane ci at moo xam ne atum njàmbaar la te ndax xare la ci diggu xare la Ceerno gane jamono moo tax mu amoonu fit doonoonu jàmbaar sëñ Musaa Ka nee na ko mësula tiit mësula rët du jaaxle mësee fu koo kalaame buur moo baaxle nee na Ceerno mësuta tiit biñ ko laajee Lat Joor ne ko ndax xam nga luy tiit dana ki ko laaj misaalal ma luy tiit ndax man damay dégg tiit waaye xaw ma tiit teg maa misaalal tiit ba ma xam luy tiit ndax je ne le connais pas xaw ma luy tiit waaye loolu la sëñ Musaa Ka wax Ceerno nee na Ceerno mësula rët mësula tiit du jaaxle mësee fu koo kalaame buur moo baaxle ku mësta tiit mësula rët mësee fu laa kalaame buur mooy mësoo am ak kenn tooñaange ba ngeen di aajowoo dem ngay wutib avocat wala ngay wutib juge ñu naan àtt nañu diwa jël dëgg je Ceerno jël dëgg nee na mësta am sëñ Tubaa jotaat ci Ceerno gannaaw bi sëñ Mor Anta Sali jëlee ko ci sëriñ Ñaŋ moomu jox ko sëñ Tubaa nag ne ko sab cërë yaa ko féete woo sëñ Tubaa wéeg moom def ci moom alxuraan jàngal ko ba Ceerno mokkal kaamil bi mën koo tari mën koo bind te du ko xool ci fukki at ak ñett kon noonu la jànge alxuraan ba mokkal ko fukki at ak ñett Ceerno tari na kaamil bi mën koo bind te du ko xool sëñ Tubaa dem ak moom ci ñaari fànn yi nga xam ne moo ëpp solo ci xam-xamu diine muy tawxiid ak fiq boolewu ko kenn mu jàngal ko sëñ Tubaa jàngalal boppam Ceerno xam-xamu fiq moo jàngalal boppam Ceerno xam-xamu tawxiid boobu ñaari matières yooyu nee na jamono jooju kuy taxaw ci environnement boobu kuy taxaw ci entourage boobu Ceerno la gën a dégg fiq Ceerno la gën a dégg tawxiid gannaaw ga nag sëñ Tubaa yebal ko ci sëñ Mor Baraama Jaxate ne ko demal ca moom nga jàng fa xalil muy téereb xalil muxtasaru Cheikh Xalil ñaari juzu yooyu muy lawal ak sànni waaye li wane ne Ceerno boroom xam-xam bu doon jàngi la bi mu demee di jàngi ji xalil kuy dem di jàngi ji jàngagut arut de booba xam-xamub fiq la toll di ko jàng Ceerno wéy na xasida goo xam ne ay bayit yoo xam ne yóbbul ko sëñ Mor Baraama Jaxate keroog sëñ Mor Baraama Jaxate jaaxale na ci élève am bii ndax élève buy ñëw di jàng si bind wéy yoo xam ne jommal na ki muy jàngisee bayit ya mooy daf ko wax ne ko ala cheikhi haza al waqti sayidi jilihi ala cheikhi haza al waqti sayidu jilihi salaamun faridun la yubaara bi mislihi salaamun kama miskin wa wardin wa anbarin ala cheikhi ibrahima misbaahu ahlihi nafal jahla an hazi al aradi jamiiha kama tantafi bil badri laylatu zulmihi fa kam jahilin qad saara fahlan mubajjalan wa kam min qamilin faaqa fadlan bi fadlihi ala ayuha almaqsuudu min kulli mawtinin wa yaa man yasiru alxumru bahran li saylihi ataakum garibun min biladin baidatin fala taxfulan an zal garibi li jahlihi wa kun li aban barran rahiman wa nasihan fa abqaaka rabbul arshi xaawiya jazlihi Ceerno dafa wax Cheikh Baraama Jaxate ne ko yow sëriñub jamonoom yow mi nga xam ne koo jamonoonteel yaay kilifaam nuyu naa la nuyoo boo xam ne monsieur Fula nuyu bu ni mel te dee futatu la nuyu bu ni mel ndax kii nuyoo mooy rakki Sëriñ Tuubaa mooy Ceerno Birahim Mbàkke moom sëñ Mor Anta Sali soxna Faati Isa ne ko nuyu naa la nuyoo boo xam ne bu amoon xet gu ñu koy misaalee misk ak anbar gi dàq ci xet yi sama nuyoo bee ko gën a neexu xet jox naa la nuyoo boobu yow mi nga xam ne askan wi nga bokk ni làmp mel ci néeg bu lëndëm noonu nga fa mel da nga ne tay rek askan wa kawee leer ngir sab xam-xam ne yow Cheikh Mor Baraama Jaxate suuf sa nga dëkk ba nga fa ganee jamono la fa réer dàq tuxu dem sañc feneen ndax réer fu xam-xam sañc réer tuxu te ba nga sañcee la réer tuxu ni nga xam ne bu weeru fukk ak ñeent ne tay lëndëm dàqu bi nga ne tay feeñ ci la ñooñu ñëpp daal di dem muy képp koo xam ne da ngaa réeroon ndax da nga leen a gindi ne ko bariwaana ab ku réer koo xam ne mësta xam dara bi mu ñëwee ci yow ba muy dellu kuyum xam-xam la moo xam ne ku weranteeg moom mu gaañ la gën laa am xam-xam gën laa xam diine gën la koo dégg bariwaana koo xam ne ku siiwutoon la ku giim koo xam ne kenn xamu ko ba mu ñëwee ci yow ba jàng ba muy dellu fu mu romb ñu ne diwa nga ne la di ko joxoñu baaraam mu far doonub star ndax sam jàngale mu set ne ko yow ci Mor Baraama Jaxate mi nga xam ne fu nekk nit a nga fay jublu di dëgmal sa réew di dëgmal sa dëkk yow mi nga xam ne ab dof day jógee fa mu jógee dof ñëw sa kër buy dellu day bari xam-xam ba bu doon dex la ku ne mën caa tànk tey de am nga gan goo xam ne ku ndoxandéemu la ñëw fi yow di sàkku si xam-xam waaye nag li ma doon ab doxandéem doon ab étranger bu mu tax na nga ñàkkal ma fayda wala nga ñàkk yitte ci man ngir ne
dama amut yitte wala dama amut mbokk fii wala dama fee doon ab étranger déedéet ne ko fala taxfulan an zal garibi li jahlihi bul sàggane koo xam ne ab étranger la ngir ne dafa réer doo nga ñëw di sàkku fi ci man xam-xam ab ignorant la bu ñëw di sàkku si xam-xam tax nga doye dal ma loolu moom bul ko def bu mu la ci fekk mukk ne ko kon nu may def mu ne ko fakun lii aban barran rahiman wa nasihan fa abaqaaka rabbul arshi xaawiye jazlihi ne ko na nga nekk sama baay na nga ma yërëm na nga may laaya biire yàlla na la fi suñu borom bàyyi nga làq mayam yu dijj yi waaye Cheikh Mor Barama Jaxate bari yitu borom daaru yi li muy riche li muy bari bari Cheikh Mor ba muy tontu borom daarul Muxti benn bayit la ko tontu daf ko wax ne ko wallahi law kuntu za latmin xuduudakumu ila mamatiya ma niltu bi maqsuudi giñ naa ci yow ci yàlla ne yow Cerno man mii di la jàngal bis bu ma juumee naan maay sa kilifa ak maa lay jàngal ba bis jot ma am yëg sama bopp ba yëkkati sama loxo ne dama lay dóor ba pes la xam naa ne ba may faatu dootuma jëfal yàlla lu mu nangu dootuma am dara ci àdduna ku yàqu lay doon ku torox lay doon kon kooku xam na ki jànge fi ci moom mooy kan waaye Cerno it xam na dayob ki mu jànge fi ci moom mooy kan ba jox ko dayob taalifal ko googu xasida gannaaw bi mu jógee ci sëñ Mor Barama Jaxate jàng fa xam-xam boobu yépp sëñ Tuubaa daf koy yebalaat nag ci alxaadi ma Jaxate Kala nga xam ne moom la Cheikh Tidiane ngay wax ne tarabaa ala kursiyil adabi bu fekkoon ne littérature arabe ci mim réew dafa nekkoon ab chaise boo xam ne kenn ca mën a toog nee na kenn du ca toog ku dul xaadi ma Jaxate Kala sëñ Tuubaa ne borom daaru demal ca Baay Xaadi yi nga jàng fa xam-xamu arut mu dem ca Baay Xaadi yi jàng fa xam-xami arut ak sew-sewi xam-xami arut ni mu ko defee woon moom sëñ Tuubaa ndax bi mu ca tollee moom demoon na ci Baay Xaadi yi jàng fa sew-sewi xam-xami arut gannaaw loolu sëñ Tuubaa nag samp Ceerno mu nekk ab jàngalekat boo xam ne ñu baree bari jàng nañu ci loxol Ceerno Cheikh Mokhtar Bintalo bokk na ca ñooña sëñ Ma Banji Njaay bokk na ca ñooña sëñ Mouhamadul Moustapha am sëñ Tuubaa bokk na ca ñooña Cheikh Mouhamadul Fadal bokk na ca ñooña Cheikh Mouhamadul Fadal nag nee nañu gannaaw gi xam-xamu tawhid moo ngi ko jàngewaat ci sëñ Mor Jaara sëñ Balla Coro Mbàkke bokk na ca ñooña ki ñuy wax sëñ Nibras Njaay bokk na ca ñooña muy sëñ Mamar Sey sëñ ma Samba sa Jóob bokk na ca ñooña sëñ Mor Roqee bu sa bokk na ca ñooña ak ñu baree bari ñoo xam ne ci ay mbokk ak i jàmbur Cerno leen jàngal xamal leen xam-xamu diine xamal leen xam-xamu lislaam xamal leen fiq ak tawhid ba li sëñ Tuubaa defoon ci moom mu def ko ci moom ndax dafa am nett li buy wax ne sëriñ Tuubaa sëñ Alhaaji Mbàkkeem sëñ Musaa saa ko nett li ci téere yooyu muy dajale waxtaani sëñ Tuubaa yi yàlla na ko fi suñu borom yàggal moom moomu rek sagu borom Daarul Muxti la ndax ab sëtama dégg naa ci waxam mu ne digal la sëñ Tuubaa digaloon borom Daarul Muxti ne ko naa day tukkal yawma bi ibrahimu allim fatani yanfaahu tafimu nee na leerug digal loola yëg na ne sartaagal na ba ci moom waaw sëñ Tuubaa moo yar borom Daarul Muxti def ci moom lii mu def ci moom sëñ Musaa Hafsa dafa ne sëñ Musaa Hafsa sëñ Alaaji Mbàkkeem sëñ Musaa Hafsa dafa nett li ne sëñ Tuubaa dafa woo borom Daarul Muxti bis ne ko Ceerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko àndal ak ñii nga dem raxasal ma sama der sëñ Tuubaa ne ko sëñ Cerno Birahim ne ko waa Mbàkke yow sab der daa tilim ba am lu ñuy raxasam sëñ Tuubaa ne ko ah kay Cerno ndax doomi soxna yi dañoo wax ne damaa fay jàngu yi damaa bëgg nga ànd ak ñii dem li ma la xamal nga xamal leen ko ba ñu xam ndax man damaa fay jàngu yi wala maay ki ko taal Cerno dem sol leen xam-xam kon kooku mooy Cerno Birahim Mbàkke borom Daarul Muxti ci askan wu tedd wi ci juddu bu tedd bi ci njàmbaar gi nga xam ne ci fànn yëpp la ko dikkee ci wàll yëpp la ko dikkee ci contexte gane jamonoom la ko dikkee waaye ci environnement bi mu doon dunde ci la ko dikkee Cerno ngi noonu ci teel a sóobu xam-xam Cerno ngi noonu ci sëñ Tuubaa teel a féetewoo ay mbiram Cerno ngi noonu ci borom Daarul Muxti sëñ Tuubaa jël ko féetewoo ko ci ndigalal sëñ Mor Anta Sali Cerno ngi noonu ci teel a mokkal alxuraan ci fukki at ak ñett Cerno ngi noonu ci jàng xam-xamu tawhid ak fiq ci loxol sëñ Tuubaa nga xam ne nee na allamanillahul alim man yàlla ma jàngal ku yàlla jàngal ka nga jàngal am na xam-xam moo tax ñaari xam-xam yooyu Cerno ko ëpp ñëpp ndax sëñ Tuubaa ko jàngal Cerno ngi noonu ci mën a jàngale ponkal yi ma la fi tuddal ku ñu génne ci sab école ka leen jàngal mbër nga kon loolu mooy jotaay bu njëkk bi ci borom Daarul Muxti jotaay bii di ñëw incha allah ñu daal di dem nag ci ni ko sëñ Tuubaa tarbiya ak moom ni mu daan tarbiya ak li nga xamee ne kilifa yu màgg yi wax nañ ko ci moom borom Daarul Muxti
ñoo ngi gërëmaat bu baax ñi nga xam ne ñoo ngi doon teewlu di gërëm sëñ Mor Ñang mi ci réalisation bi ak mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ci gannaawam ñëpp di wax ne rek lu ci jub ñu xam ne ci nun la lu ci dëngit ñu xam ne ci lu ci dëng ñu xam ne ci nun la lu ci jubit ñu xam ne ci yàlla suñu borom tabaraka wa taala wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Diya